Ousmane Sonko taxaw ne képp ku nekk ci ay tappale wala nga nekk ci ay xarit wala nga nekk ci ay caaxaan man awma yow benn rapport ci jubal jubanti ci laa woo ñëpp ci dëgg ci laa woo ñëpp képp ku nekk sama gannaaw gëm ne man Ousmane Sonko la ci dëgg laa la woo Ousmane Sonko woowul kenn ci ay caaxaan woowul kenn ci ay tappale woowul kenn ci ay naafeq kon ñii di wax di diaboliser ci cas bii nii booy boo ñu noppi tëj ci làmb xam ne mënuñ ñooy diaboliser peine perdue la. ay ci asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki patriote yéen ñi topp saa su ne dina bàyyi xel ci Sénégal Finalité Média cant ak ngërëm ñeel leen ci topp ak bàyyi xel bi ngeen ñi bàyyi xel saa su ne rek ci li nga xam ne nii moom moo di suñu site le site des patriotes xam ngeen Konda Konda la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Konda l'ambassadeur de Saloum ñu ngi ànd di nuyu mbokki patriote yëpp rawatina suñu waa dëkk Ndiaye Konda ñu ngi leen di jaar di leen màggal sama ndey ak sama papa ñoo fa nekk ñu maa leen di nuyu Ndiaye Konda 1 ba 2 ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar sama xarit Seybane Sène di jaar képp ku nekk Ndiaye Konda waaye di dem ba Kër Saalum Ndiaye di jaar sama maam bi nga xam ne nii moom laa fa dese di ñaan yàlla guddal fanam di jaar samay nijaay di jaar sama yaay soxna Coy ak képp ku nekkee biir Kër Saalum Ndiaye Escale ba Mboro incha allah ñu ngi leen di nuyu toute la commune de Kër Saalum Ndiané beneen bi ñu ngi jaar waa Yoff Layeen ba Tongoor ba Ngor ñu ngi leen di béggee bu baax parcelle 1 ba 26 ak ñu bokkal kër ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu sunu grand yeeg ñu nekkal fii di Ibrahima Diop ak ñoom Maodo Diop ñoom Abou Diop di nuyu sama caméraman bi nga xam ne moom la ñu bokkal yëfi di nga xam ne moo di Souleymane Diop ñu ngi koy jaar di jouer sunu xarit bi nga xam ne ni moom moo nekk ci loxo yoon yal na ko yàlla kattanal teg gi ko loxo ñun ñaan yàlla fa mu nekk yal na fa jóge ci kattan suñu borom bi mbokk yi actualité lañ bëgg a waxtaane ci lu gàtt ñu jëm ci li nga xam ne mooy actualité bi ñu gis fan yi démb ak tey mu am benn campagne de manipulation ak benn campagne de diabolisation te yaakaar naa ne ci wàllum góor jigéen jàpp nañ fi ku ne donc képp koo xam ne nii dañuy ñaaw njort ne yow da nga laale ci mbir góor jigéen soit waa Kër Massar wala waa Dik dañ lay jàpp ndax loolu moo nekk yoon kan la ñu jàpp muy kan Njaga Sekk lañ wax ne moom la ñu jàpp ci mbiri góor jigéen kan mooy Njaga Sekk ñu ne dafa am rapport ak le premier ministre kan mooy Njaga Sekk nee na dafa affilié na xaritu Ousmane Sonko la loolu moo waral ñu war a féliciter Ousmane Sonko à sa grandeur kan mooy Ousmane Sonko mooy le premier ministre actuel du gouvernement du Sénégal kan mooy Ousmane Sonko mooy le leader incontestable le guide de la révolution kan mooy Ousmane Sonko le président du parti Pastef les patriotes kookoy kan ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko kan mooy Ousmane Sonko le révolutionnaire kan mooy Ousmane Sonko le vrai Sénégal le vrai patriotique le panafricain kookoy Ousmane Sonko moo am wala boog ki ñu jàpp dafa am rapport ak moom mu nekk xaritam lan mooy problème bi Ousmane Sonko nekk xaritu ki nga xam ne nii moom mooy ak ki nga xam ne nii moom mooy Njaga Sekk Njaga Sekk bu nekkee xaritu Ousmane Sonko te doxul ci li Ousmane Sonko di dox te yoon soxla ko da koy téye yoon képp ku mu soxla ci réew mi da lay téye ak ko mën a doon foofu nag dañu war a saluer la grandeur de Ousmane Sonko parce que bu doon yeneen état yi fi jaaroon gis nañ lii du tey lii di xew nii du tey amaana gouvernement bi nga xam ne ni moo ñëw jëmmal lii lépp wala bàyyi lii lépp muy dem ñi justice di doxal li mu war a doxal par rapport ak gouvernement yi fi jógee donc en premier lieu dana war a féliciter encourager le gouvernement du Sénégal ndax bokkuñu ci ay nëbb-nëbbal bokkuñu ci ay làq-làqal donc Njaga Sekk bu fekkee ne moom góor jigéen la wala bokk dañuy ñaaw njorti ne moom góor jigéen la yoon teg ko loxo pour dem def ay enquête ci moom yoon def loxo pour dem def li war ci moom loolu yoonu Ousmane Sonko nekku ci loolu yoonu keneen nekku ci
mu nekk góor jigéen nekk wala bokk ñu koy tuumaal góor jigéen ñu koy jàpp ci mbiri góor jigéen léegi ñi tappalekat yu bëri jàpp di naan xariti Ousmane Sonko la xariti nangam la Pape Cheikh Diallo bu ñu jàpp nag góor jigéen ci mbiri góor jigéen fan la doon liggéey TFM kan moo nekkoon patron TFM Bouba Ndour kan moo nekkoon patron Bouba Ndour Youssou Ndour est-ce que dafa tax Youssou Ndour wala est-ce que dafa tax waa TFM nekk ay góor jigéen déedéet kan la doon defal émission Oustaz Modou Fall ana Oustaz Modou Fall dafa est-ce que dafa tax maanaam nekk sama xarit taxul yow nga yëngu foofu nag si li ma ci ñëw mooy alerte képp koo xam ne ni patriote nga di wax exemple bi Ousmane Sonko di wane ndax Ousmane Sonko dafa taxaw ne yonent bi lay roy kon buy roy yonent bi ci jubal jubbanti ci ngay nekk te loolu ci la Ousmane Sonko nekk ñu jàpp ki nga xam ne moo di Ndiaga Diouf te Ndiaga Diouf na xaritam la te amul benn acte boo xam ne nii Ousmane posé na ko pour ñu bàyyi ko loolu c'est un acte de grandeur te kenn ku ne xam ne doole ji mu am doole ki nga xam ne ni moom mooy le chef du gouvernement moo lay wax ne Ousmane Sonko nekku fi di nëbb ma sàmba wala muy làq ma sàmba wala muy protéger qui que ce soit képp koo xam ne ni da nga ne man Ousmane Sonko sama xarit la te nekkoo ci dëgg Ousmane Sonko du la protéger ak koo mën a doon na ak koo mën a doon laa wax nga ne man xariti Ousmane Sonko la te nekkoo ci dëgg nekkoo ci li Ousmane Sonko nekk gëmoo li Ousmane Sonko gëm jàmbaar dama ne yoon da lay teg loxo ak koo mën a doon kon képp kuy Ousmane Sonko képp kuy ànd ak Ousmane Sonko da ngay war a nekk ci dëgg loolu mooy dëgg ñii ñëpp di def benn campagne de manipulation campagne de diabolisation tappale geeg lépp dafay jeex ay tappalekat lañu lenn moo leen problème mooy dañu am problème ak kenn muy Ousmane Sonko ñoom seen problème mooy Ousmane Sonko mooy certaines ñuy wax opposition seen problème kenn rek la mooy Ousmane Sonko bëgguñu Ousmane Sonko tey bëgguñu Ousmane Sonko suba moo tax quel que soit alpha manipulation diabolisation ci cas bi dinañ ko def mais du jàll seen diabolisation bi ci cas bi du jàll cas bi wanewul leen lu la grandeur de Ousmane Sonko cas bi wanewul leen lu l'homme fort de Ousmane Sonko cas bi wanewul leen lu jubu Ousmane Sonko ak nekk ci yoonu dëgg bi Ousmane Sonko nekk ndax Ousmane Sonko xoolul ne fii la taxaw ne sama rakk sax même bu defee lu warul def wala mu lekk alalu réew wala mu nekk ci lu nekk yoon bu ko yoon war koo teg da koy teg loxo wala man ma war ko porter plainte dama ko yóbbu ci yoon lii Ousmane Sonko ko wax Ousmane Sonko taxaw ne képp ku nekk ci ay tappale wala nga nekk ci ay xarit wala nga nekk ci ay caaxaan man awma yow benn rapport ci jubal jubbanti ci laa woo ñëpp ci dëgg ci laa woo ñëpp képp ku nekk sama gannaaw gëm ne man Ousmane Sonko la ci dëgg laa la woo Ousmane Sonko woowul kenn ci ay caaxaan woowul kenn ci ay tappale woowul kenn ci ay naafeq kon ñii di wax di diaboliser ci cas bii nii booy boo ñu noppi tëj ci làmb xam ne mënuñ ñoo diaboliser peine perdue la gars yi nag bëri nañu taal seen live ku nekk naan xariti Ousmane Sonko après su nekkee xariti Ousmane Sonko après Pape Cheikh Ndiaye ñaata xarit la fi am ku ñu jàpp mu doon jàng xasida yi ñan la doon toogal xasida yi est-ce que dafa tax ñooñu doon lool lu see yoon moom la concerné Ndiaga Seck ak ci luñ ko mën a jàppee moom la concerné moom moo ca nekkoon bu fekkee ne ca la nekkoon boog moom la concerné wu Ousmane Sonko concerné wu parti Pastef les patriotes képp ku nekkoon ci ay caaxaan nekk ci ay tappale ak caaxaan bëgg a bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko pour bu ëllëgee boo amee contentieux ak li am justice pour Ousmane Sonko mën cee dugal loxoom may la yaa ngi yàq sa temps yi peine perdue la Ousmane Sonko nekk fi di protéger kenn ku soit boo leen wéy de laaj leen Azoura Fall wala nga laaj ay patriotes yu ñu jàpp kon manipulation bii ngeen jël campagne de déguisé campagne de manipulation bii ngeen jël du jàll ci ay tappale ak caaxaan dong ci nga nekk beneen bi ma gis benn tappalekat bu mag soi-disant journaliste def lu ñu wéng ci réew mi ñu def la mandat d'arrêt international mu toll biir France di bind ay tweetam di tappale ka caaxaan kooku mënuma ko considérer comme journaliste kooku mënuma ko considérer comme un citoyen sénégalais
muy Madiambal Diagne xëy bind na voilà Ousmane Sonko dafa convoqué nangam dafa bëgg a démissionner nangam ay tappalekat la tappalekat dëgg boo koy si wër boo jàppee Madiambal Diagne bàyyil boo rombee Madiambal Diagne dootoo jàpp kenn. yow Madiambal Diagne fii la wax sénégalais ne man damay dem France ngir préparer sama défense ça fait combien de mois Madiambal Diagne mi nga France ba léegi mënul préparer li nga xam ne moo di mënul préparer li nga xam ne moo di défense am Madiambal Diagne kooku mooy taxaw tey ne dañuy influencer kooku mooy taxaw tey ne day wax ci Ousmane Sonko lu ñu gëm depuis combien d'années Madiambal Diagne mu ngi bindal Ousmane Sonko lu nekkul dëgg depuis combien d'années Madiambal Diagne mu ngi waxul Ousmane Sonko lu nekkul dëgg tey kooku moo ñuy informé ne voilà Ousmane Sonko nangam parce que dafa woote dar ñu ne voilà c'est grâce à jàpp bu ñu jàpp Ndiaga Diouf moo tax mu xëy woote nangam ma ne ñii ay tappalekat lañu ak caaxaankat dong ci lañ nekk réew mi ñorul leen comme li ma ko faral di waxee. Madiambal Diagne dafa def lu ne weng ci réew mi daw génn réew mi nit ñi wax mu ne damay préparer sama défense depuis combien de mois toog biir France di heure bu mu la neexee bind sa tweet heure bu mu la neexee bind sa Facebook heure bu mu la neexee sosol doomu aadama depuis combien de mois ci journalam bii Madiambal Diagne mu ngi ci sosol Ousmane Sonko di ci waxal Ousmane Sonko lu nekkul dëgg chaque jour que jëfee mu bind ci lu nekkul dëgg Ousmane Sonko chaque jour que jëfee lépp lu mu bind ci Ousmane Sonko ay tappalek ak caaxaan musul wax lu nekk dëgg ci kaw Ousmane Sonko kooku tey mooy taxaw dañuy sensibiliser ci Ousmane Sonko ne voilà Ousmane Sonko dafa bëgg a démissionner parce que nangam tappalekat la caaxaankat la nekkul ci dara moom Madiambal Diagne ci tappale dong la nekk kooku mënuñu wax lu di leen kooku du wax lu nekk dëgg Madiambal du wax lu nekk dëgg Madiambal manipulateur la Madiambal tappalekat la kooku tey mooy xëy di bind ci Ousmane Sonko ne voilà Ousmane Sonko dafa préparé wala dafa bëgg a démissionner nangam ma ne caaxaan dong ci la ne c'est lenn moo leen itteel mooy nan la ñuy def ba tàqale ba dagg cordon ombilical bi nekk diggante Ousmane Sonko ak Diomaye seen campagne bi yëpp ci loolu la nekk nan la ñuy def ba tàqale Ousmane Sonko ak Diomaye Faye c'est ça leur problème depuis 2024 depuis mandat bi mu commencé ba léegi ci loolu la ñuy xëy ci la ñuy xëy ci la ñuy gont nga gis ay certains tappalekat yu nekk jege ba dina ñoom dañoo jege ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ku ci mel ni Serigne Gueye Diop ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Mimi Touré ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy kii nu mu tuddati ki nga xam ne moom mooy kii nu mu tuddati Abdourahmane Diouf c'est des politiciens yoo xam ne ni politiciens avortés c'est des politiciens yoo xam ne ni lenn amuñu benn pour duñ tekkiwuñu dara ci réew mi ñooñu ñoo bëgg a ñëw téye réew mi en otage Serigne Gueye Diop fii la xëy taxaw ne nangam président du promulguer loi bii ni passé ana mu léegi ñoom lu président di def ñoom ñoo bëgg a taxaw wax ñu ko ñun muy coalition ñamu mbaam bi amul lenn loo xam ne ni ñoom yitteel na leen yéen da ngeen ni créer coalition pour jàppale Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ci projet bi seen coalition bu ñu ko créer ba léegi lan la ñu wax loo xam ne nii njëriñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la lan la ñu mos a wax ne loo xam ne nii njëriñu ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar mosuñu wax lenn loo xam ne nii njëriñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la lépp lu ñu nekk suba ba jant ci seen bopp lañ nekk muy Mimi Touré ci boppam la ne Abdourahmane Diouf ci boppam la ne ñoom ñu fa nekk ñëpp di woote wu na ñoom c'est des leaders ñoom ñëpp kenn nekkul ci yitey Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñëpp ci seen i bopp la ñu nekk ak li nga xam ne moom la ñuy def ba dufal seen i poste nan la ñuy def ba cëxat alal réew mi du lenn réew mi leen ñoom tey ñooñu ñooy taxaw dañuy naan dañuy wax ne quelque ay tappalekat lañu waaye loolu du jàll de coalition bi Diomaye taxu koo jóg coalition bi président bi taxu koo jóg coalition bi ay nit ñoo ko créé wala boog ay nit ñoo fa nekk ñu jox leen ko dénk leen ko pour ñu piloter wala boog ñu dénk leen ko pour gouvernement bi pour jàpp li nga xam ne mooy ci programme bi pour fësal li nga xam ne moo di programme bi ñoom ñu def ko pour classement politique ñoom ñu def ko pour waajal seen bopp 2029 loolu mooy dëgg coalition bi ña fa nekk ñëpp dañuy waajal seen bopp 2029
amul kii que ce soit ñoom ñëppay waajal seen bopp 2029 loolu mooy dëgg muy Mimi Touré muy Abdourahmane Diouf ñoom ñëpp seen bopp la ñu liggéeyu lu Diomaye intéressé wul leen seen i bopp leen intéressé ak nan la ñuy defee ba mën a tenir fii ba 2029 ci loolu la ñu nekk mais réew mi ñoru leen ay Serigne Gueye Diop ay kenn xamul Serigne Gueye Diop yow ba léegi Sénégalais dañ lay laaj ñun suñuy xama volontariat yi nga xam ne moom lañ jëloon pour ñuy saytu prix yi Serigne Gueye Diop ñun ba tey ñooñu lañ lay laaj fan la ñu ne Serigne Gueye Diop prix yi nga xam ne ni moom la Sénégal moom la état di homologué fa nga xam ne ni moom la ñu wàññi woon ceeb bi wàññi ko diwlin bi prix yooyu lan lay wax yow Serigne Gueye Diop fan la prix tollu ba léegi duggal ci bitigi Sénégalais yi kenn ku ne lu leen neex la ñuy jaayee ana nga yow sa ministère lan la ci liggéey demal ci boutique yi ci mbedd mi nii yow Serigne Gueye Diop yaa ñu jigoon na leen da nga am ay boutique yoo xam ne moom nga war a insérer ci réew mi muy ay boutique Sonadis pour jéem a maîtriser le prix boutique Sonadis yooyu anañu boutique Sonadis yooyu nga ñu digoon Serigne Gueye Diop anamu ay caaxaan baaxul ay Maître Tine Maître Tine lan la toj fan nga toj Maître Tine kan ñan ñoo bokk sa parti lan mooy sa parti ñaata nit nga mën a mobiliser Sénégal kenn mënu maa wax diw ak diw ak diw ak diw ci parti Maître Tine la bokk tey ñii ñoo ñëw ne wuyaay yooyu mën nañu yóbbu président le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2024 ñii ñoo ne wuyaay yooyu mën nañu demal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye élection législative élection locale yi nga xam ne nii moom lañ dëngal pour jox ko majorité Mimi Touré mii mënu laa indil fukki dërëm parce que Macky Sall fii la ko jox li nga xam ne nii moo di coalition bi gën a ngand ci réew mi mu dem wër toute l'étendue du territoire national du Sénégal mënta gagné ñaari nit Macky Sall nangu lam ko joxoon loolu moo indi divergence ak moom kooku tey bu bëgg a gëmloo président bi ne mën na koo indil mbooloo wala moom mën na koo indil majorité loolu amul président ñii mënuñ la indil dara ñii seeni bopp ci la ñu nekk c'est des gens yoo xam ne di pouvoiristes tey ñii ñoo bëgg a englober di ñu sonal ak wax ji bari donc pour en grosso modo pour terminer le cas de Ndiaga Diouf ça n'a rien à voir ak Ousmane Sonko campagne de diabolisation bi nga xam ne nii moom la ñu jël du jàll ñii c'est des gens yoo xam ne ni ay tappalekat lépp loo xam ne ni dafa laal Ousmane Sonko dañ ci yàkkamte di wax nga gi ñu taal seeni live di wax naan Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko dama ne Ousmane Sonko dafa nekk nit ku jub li mu def ci wàllu góor jigéen amul politicien bu ñëwee ñëw jël ku ñëw jël en tant que premier ministre jël li nga xam ne moo di loi durcissement ci li nga xam ne moom moo di wàllum peine li nga xam ne ni moom moo di ku ñu jàpp ci wàllum góor jigéen daan yokku daan yi ba pare teg ay sanctions yu wóor képp koo xam ne yaa ngi koy promulguer wala yaa ngi ciy nangam wala yaa ngi ci nangam yoon jàpp la teg leen la war a teg loolu ban politicien moo ko mos a ñaata loi bi ñaata yoon la dem ci gouvernement Macky Sall ñu rejeté ko même opposition bi doo dégg ko ci wax c'est le seul politicien bu ñëwee jël engagement devant l'international laa wax ne devant les puissances internationales ne loi bi maa ko apporté sama bopp maa ko jëlee sama bopp dem déposé ko assemblée nationale ba am ñu ko ciy diggu léegi kenn ñooñu ay tappalekat bëgg a ñëw naan non Ousmane Sonko xaritu diw la xaritam la après Ousmane Sonko day assumer à tout moment c'est qui donc tappalekat yi wër di dégg ci di wax noppi leen yéen waru leen wax kon mbir maa ngi noonu Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne nit ku jub la donc nous sommes des sonkoïstes et fiers d'être sonkoïstes donc loolu la ñu amoon loolu la ñu bëggoon wax di wax patriote rek nañu yeewu di santaat di gërëm képp koo xam ne nii nag mu ngi bàyyi xel di tuubaat di jégalu bu fekkee ne kàddu yi yëkkatiku na wala kenn ku ci déggee ko noo xam ne nii du noonu lañ ko bëggoon waxee tam ñu ngi koy tuub di ko jégaluwaat baax ndax amuñu droit di enfoncer kenn amuñu droit di wax kenn mais Sénégal mooy ñor bu ñu gisee ay tappalekat yu bëgg a déguiser bëgg a yàq réew mi bëgg a manipuler askan wi dañuy génn wax comme ñëpp voilà.
donc ñu ngi jégaluwaat di tuubaat di jégaluwaat baax di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen thème incha allahu rabbi xam ngeen kon daw Kounda la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum jërë ngeen jëf ba beneen yoon